أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki àdduna mbokki réew mi ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo di leen ziar di leen balu xaq te ñaan yàlla tabaraka wa taala yàlla na yàlla boole ñu nangul seen émission bi nga xamante ne bi mooy am ci chaîne bii di Shabiba TV tudd jotaayu daara yi tey doxantuwaat na ba fii ci parcelle unité 14 fekk si daara joo xamante ne bi ñu ngi ko tuddee Serigne Modou Marème Touré kilifa ga de Serigne Omar Touré fa tabarakallahu ñu ñëw fii seet si leen comme niñ leen ko diggee woon ci bépp daara boo xamante ne bi rek mi ngi fii ci biir Sénégal ñu ñëw fi wan leen li nga xamante ne bi mooy liggéeyal sëriñu daara yi ci wàllu alquran liggéeyal sëriñ daara yi ci wàllu l'islam kon bu ko defee incha allahu dañuy ànd ak yéen rek ngeen ànd ak ñu nit bu ko defee ñu dem fekki sëriñu daara bi di Serigne Omar Touré ñu waxtaan ak moom séq ak ay moom wax ak ay laaj ak ay tontu incha allahu rabbi kon mbokk yi ñu ngi leen koy dig léegi-léegi ci kanam incha allah salaamaaleykum bismillah aouzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ni ñu leen ko digee woon rek incha allahu rabbi ñi ngi nii toog ak Serigne Omar Touré mi nga xamante ni moo nekk fii ci daara ji nga xamante ni moom la ñu tuddee Serigne Modou Marème Touré fa tabarakallahu fii ci Parcelles Assainies unité 14 kon du ñu def rek lu dul bàyyi Oustaz Omar Touré incha allahu rabbi mu nuyoo ak mbokk yi bu ñu paree rek ñu jublu ci laaj yi incha allahu rabbi Oustaz asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di ziar bu baax a baax di leen dalal wax marhaban ahlan wa sahlan ci sunu bërëb bi nga xam ne moo di daara sunu maam Serigne Mouhamadou Marème Touré nekk fii ci Parcelles Assainies unité 14 mooy daara joo xam ne daara cosaan la ñoo ngi leen fay dalal tey di leen wax ahlan wa sahlan waaw di alhamdulilah di leen sant sunu borom ci yitte yeeg jéego yi ngeen def ñëw seet tey sunu daara fa jazakumullahu xayra jërëjëf Seydina Omar kon mbokk yi mi ngi noonu ni ñu leen ko waxee rek parcelle la unité 14 fii ci sëriñ daara ji nga xam ni moom la ñu tuddee seen maam te ku xam fa tabarakallahu seen maam xam ni nitu xam-xam la nitu daara la waaye nitu alquran la ba tax ñoom it lii wàcc ci seen loxo ñu continuer yal na yàlla dëgëral ba ñu mën a continuer liggéey boobu Oustaz daara ji bu ñu doon laaj ban année lañ ko sos ak lan mooy sabab sos daara ji waaw alhamdulilahi rabbil alamin ci laaj boobu xam naa ne daara ji junj naa ko ci sama biir na yow du ma wax ne moo gën a yàgg ci parcelle waaye yi fi gën a yàgg ci la bokk góor gi ko sos di sunu maam jooju Mouhamadou Marème Touré xëy na daara ji dafa mujjee parcelle waaye jaar na ci bërëb yu bëri yu wuute laata mu yegg si parcelle bu fekkee parcelle nag mën nañu wax ne 1987 la sosu fii ci parcelle waaye jaar na ci bërëb yu jiitu parcelle waaw góor gi nag bu ñu seetee xam naa ne ñi ko xam bari na lool ki ko sos li nga wax mu doon ci kenn ci kàngaam yi nga xam ne ci jàng ak jàngale la ñu jeexal seenu dund muy sëñ Mouhamadou Marème Touré bokk ci kenn ci doomi sëñ Haadi Touré yi nga xam ne woyu juróom sëriñ Mor Touré lañ ko doon wax doon mag ci sëñ Haadi waaye ci loxoy maam Haadi la yoroo li ko indi Dakar gannaaw yàlla mën nañu wax ne maam Abdoul Aziz la moo nekkoon ci këram ga lay doon fa jàngale ba mujj gi bërëb ba xaw a kii ci la yeneen i daaraay kii daaraak soqeeku waaye gannaawam ñëwum Dakar ci sabab bi ci loxo góor googu la waaye fii daal mën nañ lay wax ne 1987 la daara ji sosu ci loxoy góor googu ma la wax mu nga xam ne jàmbaarul islam ak dundam yëpp ci jàng ak jàngale la ko jeexal kon daal mën nañ yemeneegum foofu ci laaj boobu bu fekkee tontu bi matale na macha allah kon buñ ko déggee rek 87 ba léegi daara ji mi ngi dox mi ngi def ay jéego ci wàllu alquran ak ci wàllu jàngal xale yi yar leen ndax fii tahfiz la dañ fi mokkale alquran ak di fi jàng leneen wala alquran kese lañ fi mokkale après génn dem waaw comme ni ñu ko xamee daal daara ji ñaari tànk lay doxee am na ci wàll goo xam ne tahfiz la am na ci wàll goo xam ne tahfiz la laa bëgg wax kon
daaxiliya la ak xaarijiya am na internat ak externe. d'accord. ñëpp ñaari wàll yëpp nag. ñu ngi na bi di góorgóorlu pour mokkal. macha allah ñiy wàcc di ñibbi ak ñi fi féetoo. kon bu ma déggee sa laaj daanaka li ñuy wax daara méngale ko ak jamono. daara ji ba mu ci jiitoo daara yu bari di bari dafa yàgg. néew na fukki ndongo yooyu xool. lu dul ne juróomi wala juróom-benn yi école bee la ñu boolante. ak daara ji te am nañ ci ñoo xam ne ci la ñuy dem ba mokkal alquranul karim. macha allah ñii pare nañ seenum njàng ñi ñu nga université. am ñoo xam ne at bi ñu tëree la ñu am seen shahada sanawiya ñii seen shahada i'dadiya at bi ñu tëree benn at nga tëri ci alquran am ci sa diplôme booba. loola daara ji noonu la mos di doxee. moo tax na kon bu jamono doxee ba ñuy wax am beneen gis-gis pour daara ni doxee. fekk na daara ji moom jiitoon na ca loola. bu yàgg ci gàttal daal xam naa ne kon daara ji li ma lay wax. ñaari wàll la am na ñu féetoo am na ñuy wàcc di ñibbi. loolu mooy daara ji. waaye nag li fi doon cosaan nag. mooy wàcc ñibbi bi. moo doon cosaan. léegi ñi fi dëkk est-ce que ñi nga xamante ne ñoo internet est-ce que am na ñu ci xëy di dem di jàngi école comme ñi nga xamante ne bi ay externe lañu. waaw bu fekkee ci wàllu jàngum école bi la nag ñiy wàcc di ñibbi ñoom ñoo féetoo loola. waaye ñi internet ñoom boolante ñaari wàll yooyee ca ñun daara ji daanul doxee noona. internat bi moom ñi nga xam ne dañoo féetoo ci njàngum alquran mi rek ñoom ñoo jagoo loola. waaye geneen wàll ga nag ñee ñoo fa ëpp sax mën naa wax loolu. ñi boolante ñaari njàng yi ñoo fa ëpp. waaw loolu daal diggante boobu ak léegi 87 ku ko xool xam ne diggante bu xaw a yàgg la ndax mën nañu fee xam ñaata xale ñu fi mokkale par at. alhamdulilahi rabbil alamin xam naa ne li ñuy wax moo di ne at bu nekk dana am ñu fi tari. diggante boobu ba léegi at bu nekk dana am ñu fi tari li fi tari lu jiitu 87 am nañu fi tari. waaye li ñu enregistré 87 ba léegi. bu fekkee sama xayma juumuma ci. xam naa mu ngi ci archive daara ji. xam naa juróom benn fukk ak lu tof 60 ak lu tof war na fa yegg. waaw ci noona ci waaye nag la ci ëpp sax mooy ñi ma la wax ñi nga xam ne école bi ak daara ji ci ñooña. boo doon def pourcentage ñeey boolante njàngum école ba ak njàngum daara ji ñoo ëpp ca ñooña nga xam ne ñoo mokkalee ci daara ji. waaw kon daal loolu la. macha allah jërëjëf oustaz. daara ji tajwid la ñuy jàngee. waaw ci la ñuy góorgóorlu bu baax a baax daara ji mooy yaakaar naan li ma la ko waxee. alquran moom. góor gi ko sos fa mu sosoo ku nekk xam ne njàng mu set teleer. loola la ñu leen xamee. du ma wax ne moo fi njëkk waaye njàng daara yi nga xam ne ñoo fi njëkk di nabi pour jéem a njàng mu leer. ca la bokk. macha allah ca la bokk. alhamdulilah ñu ngi ciy góorgóorlu daal seen kem kattan ca loola. ngir jiwoo moo tax. d'accord jiwoo moo tax. alhamdulilah rabbil alamin. macha allah kon mbokk yi ni ñu leen ko waxee rek mi ngi noonu. daara ji commencé na bu yàgg waaye depuis 87 ba léegi dégg ngeen ko ci biir waxam lu toll juróom benn fukki nit ak lu ci topp mokkale fi alquran ci seeni loxo loolu moom ab njàmbaarte la goo xam ni yàlla na yàlla jàppale leen ci. daara ji est-ce que njàng mi kese la ñuy def wala am na yeneen activités yu ñuy def lu mel ne sport wala lu mel ni yoo xamante ne bii dinañ ci jàpp yoo xam ni bokkut ak li nga xamante ne bii mooy njàngum internat bi toog ci daara ji rek di jàng. waaw li ëpp ci sunu activité mooy njàng la. njàng xëy na nag lu mel ni ki internet bi féetoo. xam nga xale bu toogee rek benn place tëju noonu yenn saa yi mën na def jeexit ci yaramam. te itam dana def sax jeexit ba yegg ca xel ma. ba tax na lu mel ni ki bis yi nga xam ne jànguñu bu ñu jullee fajar ba mu xaw a leer fii ñu jàkkaarloo nii ngay gis ab bayal la ab terrain la. dañu génn foofu ñu bàyyi leen ñu firi. yëngal seen yaram tuuti. macha allah ngir moytu yenn tëju ak jataay yu metti yi. lu mel alxames bi ak aljuma xam jànguñu waaye bis ñuy jàng nag loolu moom mënta ànd ak sunu bu liggéey. waaye fan yi noppalu moom ñi fi féetoo ñoom loola daara ji daan na leen ko taxawee. kon daal am ma beneen activité nag bu bokkul ak yooyu ma la wax.
ñaar yooyu daal njàngale mi njàngale mi daal macha allah mooy activité yi beneen activité bu ñetteel amul. macha allah dégg ngeen ko jàng ak jàngale maanaam nekku ci loo xamante ni bi caaxaan da cee am wala ay fo da cee bari bis yi ñu jàngul ñu may leen ñu firi seen i yaram tuuti def sport mën a xam li nga xamante ne bi mooy ànd ak tabaarakallahu li nga xamante ne bi moom la laaj kon daara ji mi ngi noonu bu ñu bëggoon a xam ku fi bëgg a andi sa ndongo nan ngay def yan condition la moom la nit ki war a xam pour andi fii doomam bu ko bëggee. waaw comme bu fekkee ni may wax ñaari wàll yi geneen wàll ga moom. alhamdulilah dañ naan doomu jullit ñi. ñëpp war a jàng alxuraan. doomu jullit ñëpp war a jàng alxuraan ku am ak ku amul ñëpp war a jàng. lu mu néew néew doomu jullit bu nekk sab dënn doomam alxuraan lenn ci alxuraan war na cay nekk. li olof di wax ci wax yi ni olof suruma gën ma suma. lu mu néew néew nga am ca tuuti ba tax na góor gi ko sosoon danaan faral di wax ne moom dee du fayu ñemu la wax nit sax lu muy fay waaye nag lu ko nit jox ci alxuraan itam ñeme na koy jël ndax dafa gëm ne dafa war a doomu jullit ñi ñëpp moo ca ña leen war a jàngal ci la bokk ba tax na loola nag mooy roogalaat di def jeexit ca daara ji yombal googa ca waa geneen wàll ga bu fekkee ñiy jàng di wàcc di ñibbi ñoom du ma ko tuddee fay sax baatu ndax maanaam baat ba buñ amoon buñ ko mën a wattee moom la ñuy jël la ñuy barkeeloo par weer barkeelu ba la ñuy àllarba woo waaw la ñuy àllarba woo waaw loolu la ñu koy tuddee ku fi bëgg a dugg bu fekkee geneen wàll ga la ñuy laaj comme inscription mooy benn junne 5000 francs bu loola weesoo weer wu dee nga joxe sag barkeelu 3000 francs loolu mooy wàll googa macha allah loolu daal mooy li nga xam ne geneen wàll ga noonu la bu fekkee wàllu daaxilee bi la internat bi moom itam alhamdulilah li ma la wax mooy yombal googa du ma ne léppam yombal la waaye ak yombal am na ci loolu boo defee mu qaarana ak yeneen kii moom itam inscription daara ji 20 000 francs lay laaj booy dugg waaye 25 000 nag la ñuy duggee ndax kër ak daara daa wuute yu ndawaan ya xale bi daan am ca kër ga loolu du ko am ci daara ji dëgg la ba tax na beneen junne bi topp ci 20 000 25 000 boobu kooku dañ ko koy bàyyil bis bu nekk ñu comp ci silëf tuuti mu xool lu mu dëgërloo lu mu ko dimbandikoo beneen junne ba xale bi moo ko moom li mu sax ak daara ji nag mooy 20 000 francs waaye nag dañ koy boole wàlle ci lépp muy 25 000 waaye 25 000 pour bul jàpp ne li ngay fay daara ji la benn junne bi sa doom moo ko moom bis bu nekk lu mu néew 150 francs dañ ko ci jox mu xool yu sew sewaan yi muy soxla woo it mu yittewoo ko ca loola ngir yem daan manqué ca kër ga yu ndawaan yooya ndax xale bu fekkee xelam dal na ab xiif sonnalu ko booba loo ca tegat rek mu neex a jàngal macha allah loolu système la boo xamante ne bi sëriñu daara yu bari war nañ ko yëg war nañ koo xam ndax système la boo xamante ni dina dimbali sëriñ daara bi waaye dina dimbali xale bi jàng fa tabarakallahu yaa ngi wax ci say biir wax léegi ni njàng mu set doone yéen a ko fi njëkkee waaye ci ngeen bokk fa tabarakallahu kon tajwid jàng alquran bu set ñi ngi ko fi séentu bu baax a baax a baax xam naa du ñàkk balaa ñu tëj dinañ am benn xale bu ñu jàngal incha allahu ay ayat yoo xam ne moom lañ koy tëjee waaye di laaj rek jafe-jafe yi daara di am yu bari est-ce que yaa ngi ciy am solution wala yaa ngi ciy génn ndax daara moom ku ko tudd rek rawatina fi ci Ndakaaru tudd ay jafe-jafe yoo xam ne daal du ci ñàkk. alhamdulilah rabbil alamin ci laaj boobu jàpp nañ ne daara pour tàqale koog jafeñ-jafeñ sax waxuma ne mun na nekk waaye dara jafeñ lool. daara ak jafeñ-jafeñ ñoom mos di ànd ndax liggéey bi moo ko laaj moo ni demee. pour li nga bëgg a tabax nga tabax ko mu méngoog nit ki borom bi subhanahu wa taala bëgg loola mënta ànd ak yomb mënta ànd ak ñàkk jafeñ-jafeñ xanaa kay jafeñ-jafeñ ëppalante ko moo ci yu néew ak yu bari te itam lu ci ñëw rek ki nga xam ne moom doomu daara la yoroo lu mu gis rek dana xam ne lii kat mook daara ñooy ànd dëgg la nag alhamdulilahi rabbil alamin dañ nekk ci jamono boo xam ne daara moom wax ja bari na ca loolu ay mënul ñàkk ndax yuri doon a ja moo tax te itam nag assurance bi mooy way aballah kenn bañu yàlla ne man maa lànk moo bañal boppam
ak inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ñoo ko wàcce ñoo ko wattu ga nag du moom mooy ñëw waaye il faut mu tàggat ay nit ñu koy jàng tàggat ay nit ñoo xam ne ñoo koy jàngale ba téere bi dara du ci saaw maas bi gën a tuuti sax tey waroon jàng ba damm ko ki gën a néew ci xale bu la ko waxul itam dana la xool bët ba waaw mu wokk morom ma ba tax na kon jafeñ-jafeñ boobu moom alhamdulilahi rabbil alamin moo ko daara ndax képp ku nekk ci daara rek booba loolu moom nga waajalee ko laltaay ne kat liggéey bi ma jublu kat du liggéey bu yomb ndax lu yonent bi sax wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allama duut kado bu woyof de bu des gan la am na lu ñu tër ca biir boobaa nag ku résisté wul doo jàll te itam nga def ci sa teel a def ci sa xel ne am na ñu taxaw sa kanam bu ñu sañoon liggéey booba du jëm koow ba tax na kon dañ naan daara sax boo koy set songu moo ko jig dana tax sëñ daara du yaafus songoo ko jig dana tax sëñ daara bi dana gën a yeewu waaye bu fekkee dara xewut yaafus da lay yomb lool kon ba tax na kon jafe-jafe yi moom alhamdulilah ñoo ngi sant borom bi subhanahu ca loola waaye nag jafe-jafe moom daara bu leen amul ko itam daay wax rek wallaay dëgg la waaye nag ndax noo koy muñee ak noo ko dul muñee loolu daal moo ca nekk barakallahu fiik yal na yàlla barkeel te sàmm insha allahu rabbi kon mbokk yi mi ngi noonu ni ñu leen ko waxee woon rek xam naa laaj bu mujj lay doon ndax juróomi minute rek a ci des concours yi am fii ci national bi ak niveau international ndax yaa ngi ci bàyyi xel ndax yaa ngi koy préparé wala yaa ngi ciy bokk wala waaw boo ma ko mayee xam naa ne laaj bi ñu génnee léegi bala may tontu sob laaj daa am lu ndaw loo xam ne bëggoon naa ko coy bal ma nga laajee jafeñ-jafeñ bu ngeen duggee ci daara ji yéen xool effectif bi fi nekk la ngeen di njëkk a wax ci seen lisaanul xaal donte ke fii xat na ba tax na kon tëtub xataayu bërëb loolu sunu jafeñ-jafeñ yi ba tax na lii ñu dendal ni mu di ak kër loolu de daara ji moom mu ngi lancé appel boromam da koy jaay doo tax daara ji mu ngi lancé appel yan pexe la ñuy def ba jot ci gën ko yaatalee liggéey bi loolu moom bokk na ci sunu yitte macha allah li nga wax ci wàllu concours yi am alhamdulilahi rabbil alamin jamono daara ji mu ngi présenté ay ndongo comme concours Sénégal yi waaye nag yàlla dogalagul ñu yegg ca kii ba waaye nag at ñu ngi yaakaar ay ñaar wala ñetti at gi ñu ngi présenté ay ndongo ba la samedi bi ñëw nii sax waaw am nañ ndongo loo xam ne ci ñi war a dem jongante ji macha allah ci musaabaqa boobu ci la bokk samedi bi ci sunu kanam le 28 bi am nañ ci benn ndongo boo xam ci ñi war a jongante yi ci la bokk ñoo ngi ci def ay jéego daal yàlla baax na alhamdulilahi rabbil alamin yàlla na yàlla mottali ko yàlla na yàlla boole ko ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy jàngkatu alquran yu mag yi fa tabarakallahu xam naa ni li ci des ci émission bi bareetul dégg ngeen sëriñu daara lancé na appel wax tabarakallahu li nga xamante ne bi bokk na ci jafe-jafe mi gën a rëy ndax effectif bi fi nekk tabarakallahu xaw naa xat ci xale yi te am na lu mu dendal bëgg nañ koo jënd ñi ngi def ay démarches ñi ngi wax li nga xamante ne bi noonu la seen noonu lañ ko bëggee ñoom ngir nit ñi jàppale leen ci ba ñu mën a jot terrain bi pour yokk ko kon tabarakallahu ñi nit ñi ngi ci profito di wax ni képp kuy seetaan émission bi nga xam ne mooy jotaayu daara yi te bëgg def yiw fa tabarakallahu place yiw a ngi boo xamante ne bi boo ci dugalee sax dërëm doo ko ñàkk te boo doo ko perte insha allahu rabbi kon ñu nit ñi ngi leen ci lancé appel bu baax a baax a baax ci képp koo xamante ne bi mën nga ci dara wala nga xam ci dara ci ay pexe yu ñuy jotee terrain bi pour mën koo yokk rek insha allahu rabbi pour xale yi gën a mën a am fu yaatu gën a mën a nekk ci jàmm fa tabarakallahu ñu ngi la koy wax kon oustaz li ñuy tëjee suñu kaddu mooy xanaa ay kaddu ngërëm lay doon ci ñi nga xamante ne bi ñi ngi la fiy jàppale ci daara ji nekkit ay responsable nga dund ak ñoom ci biir daara ji tabarakallahu ci ay góor ak ay jigéen ñaaw tabarakallahu ñi nga xam ne ñi ngi ci waañ bi fa tabarakallahu alhamdulilahi rabbil alamin ni nga ko waxee mooy xëy na ñun ñooy jawriinu liggéey bi waaye am nañu ay kilifa ku mel ni ki sëriñ Dame Touré
macha allah mooy kilifa kër gi daara jeeg liggéey beeg lépp. est-ce que kooku moom ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk aw fanam. amiin yokk ak wéram sëñ Dame Touré ak sunu yaay ji ci suuf. macha allah xam na léegi bi ngeen yéeg rek war ngeen koy romb ci suuf. muy soxna Umul Xayri Ndiaye. macha allah moom it di yaay joo xam ne wuuf taalibe yi ndongo yeeg ustaas yeeg jàngalekat yeeg ñëpp. est-ce que yàlla na borom bi subhanahu wa taala yàggal ko amiin fi moom itam yokk aw fanam ak wéram. amiin yaa rabbal alamin jàngalekat yi nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla liggéey la boo xamante ni moom liggéeyu jaayante la. dëgg la ñëpp ay jàngalekat yi fi nekk ak ñu nekk seen ron. ku mel ni oustaz Aliou Ndaw moo fi de ca beneen côté ba. macha allah oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Touré. moom nga xam mooy sët ci góor gi moom itam. sët la ci góor gi. macha ak allah oustaz Mouhamed Diop. ñoom oustaz Khadim Diop. oustaz Modou Faye Modou Lamine. ak ba ci Moustapha Diaw sax. ak macha allah ñu ndaw ndawaan ñuy jàpp ci liggéey bi. wallaay ndeysaan waaw ku ñu tudd ak ku ñu tuddut. ndeysaan waaye dañ naan loxo yi nekk ci daara ña ngay gis mooy ña toog di jàngale. waaye am na loxo yu nekk ci gannaaw yoo xam ne ñooñu itam ñu yelloo sant ak ngërëm lañ. ñi nga xam ne bu ñu wàccee jamono bi ñu toogee di jàng ñoom ñu ngi ca wàññi ca saxaar sa ca tàngaay ba bu ñu wàccee am lu ñu mën a xew lu ñu dugal ci seenu biir. ñooñu itam daanaka ñoo ngi ñay jàngale ñoo bokk ab àtte. wallaay fa jazahumullahu xeyran yal na yàlla fayal ñu ñëpp daal. amiin yaa rabbal alamin loxo yi feeñ yeeg yu nëbb yi yàlla moom dara nëbbul ci moom. wallaay gis na ñëpp. te moom mooy fay ñi ñëpp. macha allah yal na yàlla doole dëgëral amiin yaa rabbal alamin leen yéen it ñu ngi leen di ñaanal yàlla. amiin ci yitte ji ngeen def ba ñëw. amiin yaa rabbal seet si ñu yal na yàlla fayal ñu leen. amiin yaa rabbal alamin tànk yi ñëw weeg dem bi yëpp yenn yàlla doon yëkkatiku dara yenn yi di faruk bàkkaar. amiin Touré yomb na borom bi subhanahu wa taala amiin yal na yàlla fayal ñu leen. amiin yaa fa rabbal jazakumullahu xeyran bég nañ lool. jërëjëf ci seet si bi. fa jazakumullahu xeyra. amiin yaa rabbal alamin kon mbokk yi mi ngi noonu jotaayu daara yi ci Shabiba TV alxamis bu jot ak 14h di ngeen ko am incha allahu rabbi bu ko kenn manqué ñu ngi woon fii ci Parcelles Assainies unité 14 fii ci daara Serigne Mouhamadou Mariam Touré fa tabarakallahu di ko ñaanal yàlla moom mi sosoon daara ji lépp loo xamante ne bi jib na fi yàlla na yàlla yónnee ko ci wàllam ñi fi desit yàlla na yàlla guddal seen i fan may leen barke alquran kon mbokk yi mi ngi noonu bu ko kenn tardé alxamis fii ci Shabiba TV wa axiru daawana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا صدق الله